dañuy ànd guddi gi. ma ne ko tey dama bëgg nga doxaan ma xool. pour won la complicité bi am ci man ak Mor. mu ne waa Dabu lii loolu man ko mais doxaanal ma gis. dem tëdd ci ginnaaw oto bi. mais Mor wàcc jàpp benn xale boo xamante ne xale baa ngi njool ci kaw jongo ma. mais ma fiir nag ci saa si. Mor a ngi koy làmbaatu naan ko mais dangaa tooy sax ci loon ne mais yow nopp naa la. mais comme oto bi dafa am benn CD bi boo dugalee dafay bind turu artiste buy woy. mu ne ko waa Daba Seye mu ne ko moo tëdd nee de. dafa ànd ak jëkkër ji mandi. xam nga moom mu mandi donc mënatul sax. mënatul normal. mais fan nga jëm xale bi ne ko mamel. ñu dem ba buntu kër xale bi man ak moom maa ngi ci ginnaaw oto bi. tëdd waaye bu ko Mor tàppee ne. ma ñoppati Mor ci ginnaaw. daal di fiir ñu ñëw buntu kër xale bi ne ko léegi danga may wàcce. le temps ngay ñëw ma préparé wu nga dem jëndi ndékki. mais bi xale bi wàccee ma xoolaat xale bi. xale bi dafa wàcc rek ma ne ko yëkkatil vitre amul jël numéro amul dara.